votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne weeru koor bi nga xam ne dugg nañ ci yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin en français moo gënoon nag continuer ko en français. di nuyu nag ki nga xam ne mooy Yérim Sow di ko sant di ko gërëm ci li nga xam ne mi ngi koy defal waa commune Ngekokh parce que am na ay acteurs de développement am na ay nit ñu fi nekk ñi nga xam ne am nañ opportunité bi am nañ alal bi mais defuñu ko xalaatuñu ko yaakaaruñu ko léegi moom nag bu fekkee dafa ñëw Ngekokh muy contribuer ci li nga xam ne mooy développement wu Ngekokh di contribuer ci social wu Ngekokh kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ne ca kaw ca kanam ci lu baax pour me prononcer un peu en français je dis que étant membre de la commune de Ngekokh, étant habitant de la commune de Ngekokh, je remercie au passage M. Yérim Sow des gestes significatifs qu'il apporte ici à la commune de Ngekokh dans le cadre social et dans le cadre du développement. Parce que chaque année, depuis 12 ans, depuis 2007, chaque année, il nous donne du sucre, du riz, lait, et parfois même de l'huile. Parce qu'on l'a vu ici. Hein? Donc nous ne pouvons que remercier Yérim Sow et prions qu'Allah lui le protège ainsi que à sa famille, ainsi que Djibi Sow, son neveu, ainsi que Omar Lo, notre petit frère, grâce à qui c'est par lui que Yérim Sow a passé pour amener ses vivres ici. Donc nous lui disons merci et Dieu le Dieu. Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ce que je peux dire, c'est que la population de Ngekokh est satisfaite. Et elles l'ont toujours été depuis 2007 jusqu'à présent. Les vivres que M. Sow nous donne a été une satisfaction pour toute la population de Ngekokh. Nous l'avons reçu bien, bon, tout a été clair, tout a été propre. Et moi, ce que je peux lui dire, c'est qu'il dise à chaque fois Amin. Tu comprends? Parce que les prières que la population lui accorde, bon, donc il n'a qu'à dire Amin. Et Dieu, c'est Dieu qui va solliciter toutes les récompenses qui doit se passer. Il l'a fait depuis 2007 jusqu'à présent. Chaque année, il nous donne des vivres pour toute la commune de Ngekokh. Bon, 400 personnes s'ils reçoivent cette année. L'année prochaine, peut-être 200 et 200 qui avaient reçu l'autre année vont recevoir. On peut l'estimer à environ 8 millions, 9 millions par année. Hein? 9 millions, 8 par année. Bon, li may wax mooy Yérim Sow yàlla def na ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax yàlla def na depuis 2007 ma laa nekk ak moom ci kaw loolu mu wax ma lan laa mën a dimbalee commune Ngekokh ma ne ko commune Ngekokh de bu ma sañoon li nga koy dimbalee boobu daf ñu fekk ci mois de Ramadan ma ne ko comme weeru koor la ñu nekk da ngay fexe léegi nga dimbalee leen ci mbiru dund mu ne ma kon léegi je vais t'envoyer du riz ceeb suukar ak meew ak diwliñ sax la njëkke woon comprendre nga ma ne ko loolu de bu ñëwee dina baax ci commune bi ba mu ñëwee ñu def ko noonu séddale ko waa commune bi xam nga dina am ren nga joxe tey plus de 500 personnes wala 400 personnes déwén peut-être dina am ñuy amaat mais dina am 300 yoo xam ne amuñu woon léegi boo ko boolee ak ñi amoon xam nga dina yokkaat lim bi léegi chaque année ba 2024 tey dégg nga wax ji amul benn année bu mu ko bàyyee chaque weeru koor dinañu jox nombre boobu mu ñëw ñu partager ko population bi kontaan ci di ko ñaanal moo tax ma ne ko moom fu mu mën a toog ak lu muy mën a def saa bu neen mën na wax amin ndax amin boo koy wax yàlla ji tombe naag bind na la muy bind ci yow ba pare li muy def nii nag defaluñu ko ñun
boppam la koy defal boo xoolee ndax ñii da nga leen di jox ñuy dund waaye kii fay suñu borom la te buy fay ci moom la jëm dégg nga ji xëy na ñun buñ ciy am pourcentage lañ ciy am moo tax moom mi koy def nag yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla gërëm dégg nga ji weeru koor gii mu ko def tamit ñu tombeek tey ci bisub laylatul xadri yàlla na ko yàlla defal muy gëneel ci gëneelu alxuraan yi ndax bisub laylatul xadri mooy bisub alxuraan déedéet du ngee xoog kese de da koy def seen dëkk moom dëkkam da koy def tamit ci ay kii nu mu tudd ouvrier yi liggéey ci moom dégg nga ji da koy def tamit à Dakar da koy def un peu partout ci biir Sénégal comprendre nga fi ma la te du lii kese da koy def tamit bu lii rombee weeru koor gi da koy def tamit ci koppar ci xaalis tabaski tamit da koy def ci yeneen ni nit man nag demandé wu ma woon tabaski nit da ngay gore te tamit nga bañ a bënnale waaw man damaa yemoon ci weeru koor léegi am na ñoo xam ne nag ñoom la ñuy defal tabaski am na ñoo xam ne tam ñoom la ñuy defal korité dégg nga ji xëy na tamit dinaa mës a dem ba ne ko nag léegi nag ñuy defal tam tabaski ndax lu ma ko laaj kat mu def ko de ci baaxub rasulullahi la barke Serigne Touba Mbacke waaw dinaa ko wax nag léegi na ko ngeexoox dañoo bëgg tabaski bokku ci te bu soobee yàlla bu boobaa dina ko def dégg nga ji bon ce que je voulais dire c'est que bon cet événement là Yirim Sow l'a débuté depuis 2007 jusqu'à présent il n'a resté aucune année sans nous donner ces vivres là et ces vivres là c'est pour la population de Ngexoox donc la population de Ngexoox est satisfaite et elles l'ont toujours été depuis 2007 tu comprends donc ces vivres là il ne nous le donne pas seulement il donne aussi aux autres habitants de Dakar d'autre part tu comprends ouais, même la tabaski aussi il donne des moutons de l'argent la korité aussi même chose mais j'avais pas demandé pour Ngexoox pour la tabaski ou bien la korité j'avais demandé tout simplement des vivres pour le mois de Ramadan au niveau de Ngexoox mais je sais que peut-être je vais lui demander de nous donner encore d'autres efforts concernant la tabaski peut-être aussi concernant la korité et la tamxarit aussi waaw tu comprends donc je peux dire daal alhamdulillah la population a déjà dit alhamdulillah donc lui il n'a qu'à se contenter de dire amin à chaque fois un point c'est tout. Non, à la suite des autres je pense que tout le monde est content tout le monde a prié pour vous monsieur Sow et donc depuis des années qu'on le fait alhamdulillah cette année aussi on l'a fait et donc nous prions pour que toutes les années à venir qu'on puisse se faire et puis sachez que énormément de gens comptent sur ces vivres là donc ils vous remercient, ils prient pour vous et vous disent vraiment merci quoi. Merci du fond du cœur monsieur Sow, c'est exaltant, c'est vraiment c'est une très très bonne chose donc nous prions pour vous. Djibi Sow, je suis son employé et son cousin, voilà. Votre chaîne Ngekoox TV. Ngekoox TV, c'est une chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekoox TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekoox TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekoox TV.